أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله الطاهرين الطيبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñu jàkkaarloog ci chaîne YouTube bi di Firi Guent TV, ñu ngi leen di boole nuyoo bu ñu yàlla boole te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission Firi Guent. tey nag ñu fas yéene waxtaane gént gis sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ci weeram lañ nekk. ñu fas yéene waxtaane kon gént gis ko lan lay firi. gis naa sax ci commentaire yi kuy laaj loolu, ñu profité wax leen ne nekkul ci commentaire yi la ñuy tontoo gént yi, waaye gis ngeen numéro yooyu ñu affiché, ci ngeen di jaar ngir ñu mën a tontu seen gént incha allah. duñ tontu gént ci commentaire. kon bu ko defee moom la ñuy waxtaanee. waaye yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan te abonné go, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bës abonné. ni ki noonu tamit bës cloche de notification bi, vidéo buñ defati rek nga jot ci. bul fàttee bës bouton j'aime bi tamit ngir vidéo yi gën a tasaaroo. loolu moom ngeen ñu dimbalee ci liggéey bi incha allah. bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gént gis ko, kooku nouvelle yu neex lay firi, kooku lu màgg luy ñëw lay firi, kooku yiw bu bari lay firi ak barke ci ki nga xam ne moo ko gént. bi ci njëkk kon mooy yiw ak ay mbir yoo xam ne yu defaru la, ak ndimbalu yàlla boo xam ne danga ko am, ak njub goo xam ne danga ci sax tegu ci. ni ki noonu tamit gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day firi ne kon sa mbooleem dund, mbooleem côté dund bi yépp yàlla dana la ci defal najaax incha allah, dana la ci defal tawfiq. ñaareel bi mooy day firi bonheur, nekk ci jàmm ak salaam ak tranquillité d'esprit, mooy jàmmi xol danga ko am yow mi gént lu ni mel. niki noonu tamit dana firi ne danga am ak dal ci sa dund. niki noonu tamit gént gi nga ko gént day firi ne yàlla dana la yenki wala ay mbir, danga am encouragement, dana ci sa mboolem dund, mboolem looy def daal danga ci am motivation. ñetteel bi mooy gént yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee ko feebar la dana wér. bu dee koo xam ne feebar bu muy sooxaale wala feebar bu mu tëdd yépp mooy feebar boobu dana wér ba tootul yëgati dara ci yaramam. ñeenteel bi mooy dana firi koo xam ne bu fekkee day jàkkaarloog ay noonam wala am ñu koy xeex ci jamono boobu, mooy dana leen gañe, dana leen not ñoom ñëpp. kon gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dana firi ne say noon danga leen gañe ci côté yépp, danga leen sut ci lépp incha allah. ni ki noonu tamit gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danay firi ne changement positif dana am ci sa dund, danga dund bu maandu. ni ki noonu tamit kon bu fekkee dangaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaa ngi ci dëkk boo xam ne dafa am dictature, xëy na njiit la tegul na muy doxalee réew ma ci yoon, nga gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy réew mooma dana am jàmm, te kooku yàlla dana ko fi jëlee teg fa ku gën. dana firi ne kon réew ma maandu dana fa am ak defaru. bu fekkee jamono buñ koy gént loolu moo fa xew, mooy ñàkk yoon ak injustice. juróom benneel bi mooy gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tegtale njub ak tegu ci yoon. boo géntee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la fekkoon ci ndëngte ak def lu bon, xamal ne yàlla dana la jubal teg la ci yoon. yàlla dana la dimbale jubal la, leeral sa xol ba lépp looy defati rek, lépp looy soobati mu nekk loo xam ne moom la yàlla gërëm. bu fekkee yaa ngi ci woon, xamal ne dana yokk, danga am mujj gu rafet. juróom ñaareel bi mooy gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana firi barke ak yool ak tuyaaba joo xam ne danga ko am, fay goo xam ne danga ko am ci àdduna ak ci àllaaxira. yow mi nga xam ne yaa gént lu ni mel, ak barke ci mbooleem looy def ak mbooleem looy dund. niki noonu tamit ki nga xam ne dafa gént ziyaare xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, firi nii yëpp valable na ci ki nga xam ne dafa gént dem di ziyaare ji xabroom. hakaza moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko gént rek moom nga gis, seytaane mënu la jël melokaanam. waa ji dafa laajte mu ne ndax boo ko géntee jëmmam ngay gis wala waaw jëmmam ngay gis. mën nga tamit gént dégg kàddoom muy wax, waaye jëmmam ci boppam ngay gis sallallahu alayhi wa sallam.
ak façon boo ko mënti gisee rek xamal ne moom la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu leen ñaan ngeen gën a wéy di abonné di topp chaîne bi incha allah, di ñu partager aussi vidéo yi. lii leen waajaloon tey ci gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jox dig daje beneen samedi incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala